sunu mbokk internet yi dal leen jàmm ci seen émission taxaw seetlu tey nag dañuy waxtaanee ñaari poñ bu ci njëkk nag économie la ndax xam ngeen Sénégal am na fu mu jóge am fu mu dem ci wàllum économie mbootaayu xeet yi ñu gën koo xam ci ONU ñoom génnee nañ ñu ci pays pauvre endetté surendetté yóbbu ñu ci pays à revenu intermédiaire loolu nag am na ay njeexital ci suñu dundin sénégalais bu nekk dina am njeexital ci dundam beneen affaire bi ñuy waxaale tamit ci économie toujours mooy fan yi xaw ma yéen ndax seetlu ngeen ko waaye lu ci mel ni suukar xaw naa commencé jafe ci marché bi neem Sénégal ba jëm yàlla ñuy wax ak yéen tey jii am na lu ko war a mën a dundal ci suukar lu nga xam te biir nañu ni mi ngi ci miim réew waaye daal pour gis ko nekk na lu nga xamante ni xaw naa jafe tuuti naka noonu tamit diwlin bi gis nañ ni fan yi commencé naat na yokk waaw ñu naroo samp laaj nag loolu ba kañ mesures yi ñu jëloon lu tax effet bi continué wul loolu lañ nar a waxtaane bu ñu jógee ci loolu it dinañ xàll waxtaane politique ak li fi xew récemment politique nag dañ ci làqaale ay affaires étrangères maanaam li nga xamante ne nii dañ koy jëflanteeg sunu naatongo yi nekk bitim réew dinañ waxtaale tamit politique intérieure maanaam li xew ci biir réew mi ci lu yàggul dara loolu daal moo gën a fës ci liñ leen nar a jukkil tey ci seen émission taxaw seetlu nas tuuti ñu développé ko comme niñ ko faralee di def ay bés yu nekk tey nag dañuy waxtaane li nga xamante ni moo gën a fës ci ay bés yi ñu weesu bi ci gën a fës mooy Sénégal amatina ndam ci àdduna bi waaw ci wàllum koom-koom daal ñi nga xamante ni ñooy mbootaayu xeet yi waa ONU génnee nañ ñu fii nga xamante ni nii mooy les pays les moins avancés ci gàttal daal maanaam pays dëkk yi nga xamante ni ñoo néew doole lool dugaluñu nag ci liste ba nga xamante ni nii moom la ñuy wax les pays à revenu intermédiaire maanaam ba ca topp daal ci gàttal def nañ ay jéego yoo xamante ni nii wax dëgg yàlla génn nañ ca ñi nga xamante ni néew nañ doole lool léegi nag dugg nañ ci pays yi nga xamante ni nii à revenu intermédiaire loolu nag wax dëgg yàlla dafay am luñ ci war a néem lu neex la ci déggin waaye nag am na ay gàkk-gàkk ak ay rëq-rëq yu ci suuf waaw balaa ñuy yegg ci loolu nag dañuy fàttali rek ni loolu ba mu amee nag kii di gros calibre maanaam suñu ministre des affaires étrangères moom moo tuddee noonu boppam du samay kàddu moom génnee na def ab communiqué ba nag wax dëgg yàlla bas ko jàngee ba pare dañuy laajte ndaxam kii moom mi ngi ci ndax moom ma nga xam na li réew mi di laaj xam na liñ ko dénk ndax daal moom dafa jàpp ni loolu wax daal ay waxu yoo xam ne tegawul fenn la ay manipulation la daal ci gàttal moom daal noonu la ko tuddee ñu bàyyi kook ay kàddoom nag te jublu ci li nga xamante ni nii mooy xaar Sénégal ci fàttali daal bu ngeen fàttali ci foofu ONU placé woon ñu muy PMA bi ñu nekkoon boobu nag wax dëgg yàlla am na ay avantages yoo xamante ni nii bëggoon naa leen ko limal benn bi mooy allègement de la dette maanaam suñu demee ci suñu bor yi ñu am daal ci biti bor yooyu noonu du ñu am doole fay ko nan ko war a fayee moo taxit bu ñu nekkee ci liste boobu nag parfois dañu koy yombalal ak li ci war a topp yëpp nga xamante ne nii moom maanaam bu ñu la leboon 1000 francs war a fay 1000 francs yi mun na dem ba benn instant ñu wàññil ñu ko ba mu doon 700 léegi 300 yooyu ju ci tegu nag loolu misaal la rek yooyu dañuy permettre ñu mun ko injecté waat suñu économie defaat ko foo xamante ni nii dinañu jural njariñ ak loolu nag bu weesoo yooyu noonu yëpp loolu la tubaab di tuddee stabilité ndax tey bu ñu dëkk bi yëpp fu nekk priorité la léegi te mais fay bor bi moom ala kulli àll da nga koy def mooy temps yi ñu nekkee ci PMA ba léegi sax dañ koy def ndax wax dëgg yàlla ndax amal nañ xalal bu bari bitim réew
léegi boo nekkee ci liste paiement boobu noonu bor bi dinañ la defal ay affaires yu nga xamante ni daal dana wàññeeku lool di nga ci gis sa bopp. léegi xaalis boobu génne ci li nga waroon fay te ñu mujjee la ko baal xaalis boobu da nga koy mën a jël dugalaat ko soit ci njàng mi ci mbay mi ci paj bi wala yeneen ni mel. léegi nag loolu noonu bu yàggee day jur la nga xamante ni lu tubaab di tuddee stabilité économique maanaam da nga mën a toog ci wàllum koom-koom toogin koo xamante ni nii neem dina ndax pays pauvre nga ba tey dina xaw a kii waaye dina am stabilité daal ak yu ni mel facilité ci yenn yu bari yoo xamante ne nii da nga koy mën a dem jëli daal ku ci mel ni ay appui technique accès à des financements yoo xam ne c'est avantageux. loolu nag la Sénégal jóge fi mu toll nii dem ci li ñuy wax pour pays à revenu intermédiaire. waaw neex na ci déggin nag wax dëgg yàlla ñu daan jékki-jékki di la xoolee bëtu néew di doole ba jékki-jékki tey ñu ne wax dëgg yàlla yow kat at yi ñu weesu génn nga foofu dem dox nga ay jéego daal ci wàllum koom-koom ba fi mu toll nii nekk nga ci pays à revenu intermédiaire. ñu war a fëgg suñu dënn nag kontaan te xam ni loolu liggéeyam ñëpp la waaw ndax metti woon na fi lool ñëpp serré la ceinture ba mu jur lii waaye ci loolu nag bu leen fàtte ni avantage yu ñu amoon ba ñuy nekk PMA waaw yu ci bëri day dëñ nag ndax dëgg yàlla léegi fi mu ne nii koo ameel bor da nga ko fay néem ba ngay nekk pays ci PMA bi sax koo ameel bor da nga ko fay waaye facilité yi ci daan làqu moom wax dëgg yàlla fi mu ne nii da nga ko mujjee fàttaliku te loolu nag lu mu mën a jur ci réew mi lu bari la moo taxit mbootaayu xeet yi yooyu bu ñu la ci génnee yóbbu la ci feneen dañ lay may juróomi at nga xamante ni juróomi at yooyu daal di nga ko mën a préparé wu pour dugg ci phase bu bees bi. waaye li ci yéeme ci Sénégal mooy xam nga dafa amoon benn politique bu ñu doon doxal de 2012 jusqu'à 2024 muy régime Macky Sall moom dafa jàppoon ni nekkul yoon dëkk yi nga xam ne ñooñu ëpp doole junni yoon di mën a leb lu dépasser seen PIB lu bari ñun ñi nga xamante ni nii sunu loxo jotul sunu ginnaaw ñu bëgg ñoo teree leb te ñun ñoo gën a soxla bor pour investir ci suñu développement. ba tax na moom daal sunu limite bi ñu xam ni UEMOA tegaloon nañu ko bu nga xam ne waruñoo ko dépasser muy les 77% de notre PIB wax dëgg yàlla kii di régime bi moom wax dëgg yàlla buñ ko dépassé wul it jege nañ ko kii di premier ministre bi fi toog sax nee na moom wax dëgg yàlla loolu chiffre ci d'après ci li mu wax nee na loolu dépassé nañ ko ba tax na fi mu tel nii bu choc amoon est-ce que Sénégal dina mën a dem à l'extérieur dem mobiliser financement comme ni ñu ko defee woon ci Covid bi néew moo ni du am de waaye du yomb. nga xam ne régime bi nekkoon fii ñoom dañoo jëloon politique boo xamante ni dañ nañ ñoom daal dañuy dem lépp investir ci développement Sénégal te wax dëgg yàlla seuil d'endettement bi fi ñu toll moom ñu musuñoo d'accord ni dañu war a tënk ci directive UEMOA bi nga xamante ni 78% la wax te notre PIB lañu war mënuñu leb bu dépasser loolu daal. même sax premier ministre bi fi toog nee na ñun dañoo nëbb chiffres yi waaye dépassé nañ loolu yëpp boo ko xoolee 5 ans yi di ñëw bouleversement moo nar a am sur le plan économique parce que li Macky Sall jàppoon ni noonu la ñu war a jaar pour def suñu développement ñoom beneen kii bi bu ko waroo lañ def ndax ñoom jàpp nañ ni financement bi ñuy dem di jëlee ji extérieur du yoon dañu war a réduire loolu ndax am lu ñuy rafetlu na nag wax dëgg yàlla ndax ku sañoon doo dem lépp da nga koy am sa biir waaye loolu dafa am beneen affaire bu muy wunde maanaam nan lañ koy financer bi ci gën a gàtt ba nga xamante ni nii moom moo gën a leer moo gën a gàtt mooy sénégalais financer ko seen bopp 2 ba 3 yoon lañu war a mën a jaar mais bi ci gën a fës daal mooy yokk l'impôt yi bu ñu yokkee l'impôt yi nag wax dëgg yàlla loolu da jarul explication ñëpp xam nañ lu mu ciy jublu yokk l'impôt égal yokk prix yeeg yokk yeneen maanaam dund gi gën a metti est-ce que ci loolu lañ jëm ñoom dinañu ko leeral fii ak lu weesu lu tuutiwul dara léegi nag gis nga bu ñu jugee foofu noonu
5 ans yi buñ ko naree dund ci loolu yokk impôt yeeg yooyu noonu balaa ñuy pare rek dañuy dem fële nga xamante ne nii mooy liste des pays à revenu intermédiaire boo moytuwul nag lii nga xamante ni ni ànd gàkk-gàkk yi daal nar naa bëri. am na lu ñuy tuddee croissance limitée ndax ñoom dañuy bloqué wu dëkk yi nga xamante ne nii dañoo nekk ci liste boobu dañuy bloqué wu ci revenu boobu ndax moom la tubaab daal di wax le piège du revenu intermédiaire ak yu ni mel ak facilité yu ñu daan am ba ñu nekkee pays kii yëpp vulnérabilité économique ak inégalité yu bëri daal day ñëwaat en compte te loolu daanuñu ko woon jël am na yéen ñu doon jël en compte mais yu ci bëri daanuñu ko woon jël en compte ba ñuy nekk ci liste bu mujj ba loolu daal moo ñuy xaar nag ñu xool rek gouvernement bi ne boo naree def double transition c'est-à-dire la nga doon dundee non seulement da nga koy teggi parce que gouvernement nguur gu bees gi ñoom loolu la ñu woote am beneen xeetum politique boobu dina metti déjà ci sénégalais ndax changement la da ngay jóge fii delluwaat fële dem defi leneen ñu ne déetawaay ni la bitim réew doon xoolee ak yërmande gi ñu ci doon àndal ak facilité ya nga daan am boobu tamit ci 5 ans yi weesoo da nga ko fay jóge dem feneen mu nar a nekk loo xamante ni lu nar a metti ci sénégalais yi la nag ñuy xaarandi rek xool nan la ko ñi nga xam ne ñooy njiit yu bees yi war a mën a doxalee ci Sénégal. beneen affaire pendant ce temps tamit maanaam bi loolu bi ñuy nekk ci coow loolu ñii di kontaan ñii naan manipulation la am na lu jot a xew nag muy ci marché intérieur bi fi mu ne nii daal wax dëgg yàlla suukar mel ni doom bu góor la ci mim réew. boo ko bëggee ñun nag démb xaw nañoo def benn taxaw seetlu xaw nañoo wër yenn gox-goxaat yu mel ni Yoff par exemple Nord Foire wër nañ daal côté boobu xool waaye lii di suukar moom wax dëgg yàlla nduru na lu fi manqué da ndéegam am na autorité muy bu ñu dégg sax directeur du commerce intérieur moom daal ci kàddu yi ñu expliqué nee na am na suukar bu doy bu ngi ci biir Sénégal suukar bi nag fan la nekk moom mooy laaj bi ak lan lañ ci jublu ba tax ñu war koo mën a denc bu dee dañ koo denc loolu moom mooy laaj bi waaye daal ñun ba ñu waxtaanee ak ñi nga xam ne ñooy boutiquiers yi li nañ ñu xamal daal nee nañu suukar bi daal wax dëgg yàlla faw ñu yokk ko ndax ñoom mënatuñoo jëndee loo xamante ni dañ koy jaay ba pare di ci perte ndax nee nañ liñ la naan ci saaku boo demee di jënd saaku suukar bi li nga xamante ni nii moom lañ naan la moo ci nekk ci wàllum poids du ci nekk en général day manqué de 3 kilos léegi boo defee xayma daal yow affaire bi di lay dikkee 625 le kilo maanaam ki koy jaayaat des boutiquier bi la bu jëndee saaku bi bu ko fàccee da koy dikkee 625 léegi mu bëgg ko retourner jaay ko 600 non seulement day perte 25 francs mais transport bi mënu ko calculer waxatuma la ak bénéfice xëy na nag loolu moo tax ñoom ñu ne daal faw ñu jul ci ay solution deuxième affaire bi nag moom mooy li nga xam ne mooy diwlin bi tamit wax dëgg yàlla fi mu toll nii ma ngay yéeg autorité itam ba ñu génnee ñoom daal ñoom joxoñ nañ bitim réew nee nañ dafa yokkee ca bitim réew moo tax ñuy répercuté wu fii nii loolu nag day indiwaat beneen laaj maanaam est-ce que pour régler problème da ngay ñëw rek nuñ koy waxee ut solution de circonstance maanaam solution boo xam ne daal daar la ndax bu leen fàtte ni ñoom li leen fal bokk na ci genre promesse yooyu noonu ndax Sonko dafa ne woon moom dans les 100 premiers jours de son mandat même si moom gañewul élection bi Diomaye la te Diomaye Sonkoy Diomaye dañ ne woon 100 premiers jours yi bu ñu ñëwee dañuy wàññi considérablement ci dundu askan wi te looloo gën a yomb dégg naa ci li ñu war a mën a def ba ñu ñëwee nag wàññi nañ diwlin 100 francs fii mburu ñu wàññi poids bi wàññi kii bi nu tuddati prix bi ak suukar ak yu ni mel waaye daal ci gàttal daal jël nañ enveloppe 53 milliards teg ci table bi pour wàññi yooyu bëri yooyu noonu yëpp waaye dafa mel ni daal bañ ko defee 8 mois après ñi ngi tourné di dem ci la nga xamante ni moo nar a yéegal kii bi bu leen fàtte ni nag yooyu depuis Covid bi ba léegi politique Sénégal dafa mës a nekk loo xamante ni day maanaam li nga xamante ni mooy subvention yi dañ ko mës a dugal ci biir pour
abaisser prix bi bu ko defee góorgóorlu yi ñii di dem di ko jënd affaire bi mën a yokk ci moom. loolu nag ba mu amee ba laal sax énergie bi lii di waa FMI yàgg nañoo jug di artu naan ñu seen subvention yii nii bu yeboo ngeen teel cee jug ndax lii mënta wëy ba ñu d'accord ci ni dañ koy jug waaye boo seetloo régime Macky Sall moom dafa mel ni da doon dàqante ak ñoom waa dinañ ko wàññi waaye teewul subvention mi ngi doon continuer. léegi est-ce que dañuy dem ci arrêter complètement subvention bi en attendant di autosuffisant ci yenn produits alimentaires yi loolu moom mooy laaj bi. léegi 53 milliards yi nga xamante ni 2024 defoon nañ ko ci wàññi prix bi denrées alimentaires yi loolu ana lu mu jur 8 mois lañ ko def prix yaa ngi tàmbalee yokk. ci loolu ñëpp dinañ laajte lan mooy solo si loolu daal moom moo gënoon a fës ci wàllum économie. bu ñu jugee ci wàllum économie nag dañuy waxtaan ci wàllum politique. fan yi gis ngeen nomination ya tàmbaliwaat na ñaar nag mu ngi jaxase fële de lu ñuy wax parti politique bi ñuy wax Pastef ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi muy docteur Ly ak kan ñi nga xamante ne ni ñoom Diomaye dafa jël kayit nommé leen ci yenn poste yi waaye ba mu nomination yi ba mu amee nag waa Pastef yi ñoom dañoo génn di jëfaru daal lu nekk wax nañ ko nee nañ daal wax dëgg yàlla lii te lu ci gën a yéeme d'habitude dañ doon tirer sur Diomaye rek su yu nu mel bu amee waaye bii paa moom wax dëgg yàlla dañoo boole Diomaye Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp laax leen ci benn kii te ñi ko def nag mooy section communale yu Pastef yi nga xamante ne nii bu ñuy wax parti politique xëy na ñooy tax ñuy wax parti politique ndax ñoom ñooy base bi ñoom daal nee nañ ñoom mënuñoo d'accord ànd ak Sonko rayanteeg moom defanteeg lu nekk ci ay wetam ba ñu jël pouvoir bi ñu jël nag continuer di bàyyi waa APR yi nga xamante ni nii ñoom bu leen seen sago rek Pastef du mës a diriger réew mi ñuy bàyyi leen ci yenn poste yi ñoom daal suñu sañoon daal bu ñu nomination di am ci ñoom la ñuy nominer bu waaw léegi nag laaj bi mooy lan moo tax xanaa waa APR yi du ñu ay sénégalais comme ñëpp wala far léegi kii la nu mu tuddati crime la kenn amul droit bañ a far ak Sonko wala loolu moom mooy benn laaj bi. deuxième kii bi nag moom mooy légitimité wu Diomaye ndax bu ñu seetloo bi loolu xewee premier ministre bi dafa génn def ab déclaration di wax di àddu daal naan waaw Diomaye nañ ko jox confiance bu dee erreur am na ñoom ñëpp a def erreur surtout moom mi nga xam ne premier ministre la ndax bi ko Aliou Sall joxe proposition kii bi nu mu tuddati pour membre CNRA moom gis na ko amu ci benn xaar ma yàlla daal ndax Diomaye ci boppam moo ko jox ne ko xoolal moom xoolee ne ko wax dëgg yàlla li amul dara luñ ciy wax ñu nommé leen léegi nag ca loolu daal la ñu jippee ndax ñoom nee nañ waa docteur Ly APR la faloo nag la bokkoon nag lu nekk daal yàq nañ ko moom daal génn na expliquer wax kii ne ko daal kenn du affaiblir ce président waaye même ci sorteem boobu sax dañu war a laajte ndaxam moom il ne contribue pas à affaiblir le président de la République pour la simple et bonne raison que moom bi mu génnee message bi mu defee déclaration bi est-ce que nit ñi jàngat nañ ban message moo nekk ci ginnaaw ndax il a fallu que ay ñoñam yuuxu pour moom mu génn waxtaan ak ñoom pour indi leen à la raison ça veut dire que moom mi ngi leen di calculer wala boo gouvernement bi mi ngi leen di calculer te dañoo fàtte ni ñoom du toog lañu fi Pastef kese dañ fay toogal askanub Sénégal bu ñu jàppee ni kii moo li ñu war a doxal kii moo ko war a mën a doxal te moo ko mën a doxal ci lu gën a mucc ay mu faree AFP PS ak fu mu mënti faree sunu wax dëgg yàlla yoonu kii fal nekku ci moom daal na indil askan wi la tax ñu teg ko fa na def liggéeyam correctement loolu lañ waroon def waaye loolu nag kiiwul ba mu amee daal génn na expliquer mel ni kuy dalal ay ñoñam te lii nag du guléet bii mooy ñaareel ba ñetteelu yoon yu ni mel di am ndax gis nañ par le passé Diomaye jël décision ba ci ay ñoo xamante ni nii Diomaye leen faloon muy ay directeur ñu génn ku mel ni Waly Bodian ku mel ni Fadilou Keita ak ñeneen génn yuuxu
am daal lu ñu teg mel ni kuy désavouer seen président de la république moom it ba yooyu amee moom dafa ne ciel rek jàpp njàmburam. léegi nag loolu di indi beneen laaj est-ce que du niñ ko falee moo tax moom amul le coup de franche pour mën a def politique am ni mu ko sentiree maanaam jël décision yi mu ko mën a jël ndax bu ngeen fàttalikoo Diomaye dafa nekkoon nit koo xamante ni nii dañ ko doon gis Pastef comme koo xamante ni nii lieutenant wu Sonko la capable du pire comme di def lu baax parfois mu juum nag comme ba mu génnee ci Maïmouna Ndour Faye wax ju rëy jooju mu fa waxoon ak magistrat yi seen wax ju rëy yooyu mu fa waxoon ñu jàpp ni daal kii dafa nekk ci ndaw la daal bu nekk ci politique bu ñoragul ñu ne déetawaay mu dem songu mairie Njagañaaw ay ñoñam ñi nga xamante ne nii ñoom la bokkal ñooñu wóoluwuñu ko jox ko Njagañaaw après ñuy dox ba situation am ñu dugal ko ci prison mu toog fa lu yàgg Sonko mënatul dem jël lengee jox ko Diomaye ba mu koy jox Diomaye sax ñu bëri nag wax dëgg yàlla surtout observateurs yi neewoon nañ ne Sonko daal day politique ndax bu fi bàyyee ku mel ni Birame Souleye ak ñeneen ñi nga xamante ni daal wax dëgg yàlla ñoo gënoon ci fës ci ñoom la ñu gënoon yaakaar ñu nekk ay remplaçant wu Sonko mu jox ko Diomaye mi nga xam ne mi ngi prison comme moom ça veut dire que Sonko am na leneen lu nekk ci bopp bi maanaam dafa bëggoon ci gàttal mais histoire daal teggi na thèse boobu indi Diomaye maanaam Diomaye mu nekk président de la république boo xam ne moom moo falu te amul base politique ñépp gis nañ nomination yi bu ñu nuyee lu ci bëri dafa mel ni Sonko mooy nommé wala boog ñu nommé bu ñuy remercier Sonko la ñuy jiital neem dinañ tudd Diomaye mais Sonko la ñuy jiital maanaam loolu nag dafa am lu muy tekki lu bëri loo xamante ni dañ ko war a lire lecture bi ñu ci war a def nag mooy est-ce que Diomaye bu amoon base politique nekk un présidentiable battre campagne ni mu war a battre campagne maanaam daal am fu mu toog bu baax sur le plan politique tey dina jël décision ñi nga xamante ne ni moom moo leen fal par décret taxaw di ko critiquer publiquement gëwuma ni loolu mën naa am néew rupture lu baax la démocratie dafa soxla parfois yu mel nii ay respiration yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla moo koy suuxat mel ni nit ñi bu ñu d'accordul ak yow wax d'accordul ak yow waaye lii dafa nekk beneen affaire boo xamante ne ni gouvernement la bokkul ak parti politique mën nga d'accord ak ñàkk a d'accord ci parti waaye boo nekkee ci gouvernement dafa am noo xamante ni noonu nga war a doxalee surtout ki nga xamante ni mooy sa kilifa mais gis nañ ni daal wax dëgg yàlla waa Pastef ñoom weguñu ko seen yoon newu ci ñoom daal bu ñu bëggee waa ji na def li mu wax ñoom na président bi def li ñu wax bu deful lu ñu wax ñu am na ñu jaar ak moom noonu nag la réew mi doxa est-ce que loolu mën naa wéy ñu tooga ni di xaar rek xam naa ne daal wax dëgg yàlla bu ko mbir mi Diomaye daal xam naa ne bigam waru ko sori bu bëggee siffler récréation bu jeex ab décret lay jël bu jëlee décret ku mu faq ndiggam kenn bu ëllëgee nit ñi dinañ xoolaat bu baax balaa ñu koy critiquer publiquement loolu nag moo gënoon fës liñ leen indiloon fii seen taxaw seetlu di jox rendez-vous fan yi di ñëw ci yeneen i numéro ñu yendoog jàmm wasalaam. Quotidienne TV.